ñu dem Arabie Saoudite dëgg la nag wax dëgg yàlla gouvernement bi sawarul woon ci Arabie Saoudite parce que dañ leen daan wax naa leen ñii boo leen yóbbu Arabie Saoudite buñ jàngee buñ dellusee dañuy dañuy tàngal diine kon nag léegi na ngi leen yóbbu Maroc ndax Maroc moom buñ demee daanaka duñ soppi waaye sëñ bi bañ sëñ bi déedéet waa ji Madina rek sax ca nag ba nga xam ne dafa mujj sax mer ne bu fekkee nangu leen Madina ngeen bàyyi téye seen bourse bañ yégée ne mer nag te sëñ Senghor dara jaral doon ko sëñ Fall mer dara jaral ko mu ne kon nañ leen yóbbu fi sëñ bi bëgg loolu moo ñu yóbbu fële Madina ñoo ngi fi jógee 5 décembre 1965 boo weeru Chaabaan la woon boobu waaw foofu daal lañ dem bañ demee leneen lu ma ci dolli mooy bañ demee dafa am ci ñun ñoo xam ne ñi bañ gisee tàng diine waa foofa dañ faa jógee waaw bokk na ci Abdoul Aziz surtout Abdullah moom dafa dem Caire ñun nag dem nañu Caire waaye dañ faa demoon rek pour noppalu ji mais bi ko sëñ Fallu yégee daneen dellu leen fa ma leen yebaloon waaw sëñ Mor itam bind na ma lettre boo xam maa ngi ko yor ba tey mu ne sëñ bi dégg na ne Abdoulaye ma nga Caire waaye loolu d'accord ci waaw d'accord ci te dafa bëgg ngeen dellu maanaam ñun ñëpp daal dañu war a dellu Madina kon loolu moom dafa teniroon dafa xëroon ci ñu nekk Madina te ñu nekk feneen loolu moo tax dañu tam nag ñu mujj toog Madina donte jamono jooju dafa metti woon ndax ñoom booba ci misaal dañu ne ku julliwul ci jàkka ji julliwoo te dëgg la julli ci jàkka ji moo gën waaye nag ku julli ci sa kër itam julli nga waaye ñoom booba boo julliwul moom da leen di jaral lu ne ak yow dafa metti woon daal donte ci dëgg lañ nekk waaye dafa metti woon moo tax ñun ñëpp dañoo bëggoon dañ doon xalaata dem waaye yàlla dogal na finalement fa lañ nekk ba Abdoulaat moom génn na yoonu mujj yoonu 1965 Abdoulaat a nga ci woon Abdoulaat men ki nekkoon ambassadeur waaw Abdoulaat moom toog na fa ba génn ñun daal ñoo fa nekk ba génn ñun ñett man ak sama doomi baay ji ak sëñ Abdoulaat mi ñoo nekk nañ fa ba génne ci faculté macha allah kon xam naa ma njëkkanteeg waxtu rek nu mu daan jëflanteeg ñu bokkul diine ji ak ñi nga xam ne bokkut ak ñoom diine sax. waaw ñi nga xam ne duñu jullit te daan jëflanteeg sëñ Fallou ki ci jiitu mooy Senghor Senghor moom dafa aajo woon sëñ Fallou aajo woo ko aajo woo sëñ Fallou ndax sëñ Fallou bi muy soog a jël xilaafa gi booba dafa aajo woon ndimbalul état ndax booba dëkk bi mel ni mu mel loolu moom mënu ma ci xuus waaye booba dëkk bi dafa doy waar mu aajo waral kàttan gu rëy ku ko jàppale pour mbir yi mën a nekk loxoom ba mu mën a def liggéey jumaa ji ci jamono yooyu 1945 foofu la xamanteeg Senghor fexe ba état bi nekk ci gannaawam moom sëñ Fallou bi mu nekk ci gannaawam la daal di am doole daal di commencé nag mën a am itam ay ndigal pour li war a jóge ci bitim réew ci ay yu ñu aajowoo pour tabax ak yooyu ci la mbir yi yombee daal moom itam nag mu jàpp Senghor ndax boobu Senghor wujjëm mooy Lamine Gueye jullit la Senghor di chrétien alors nit ñëpp nag tuumaraankeelu sëñ Fallou di jàppale ab chrétien mel ni ku contre koo xam ne kii jullit la waaye li ko waral mooy loolu booba sëñ Fallou am nay soxla yoo xam ne yii Senghor a ko mën a faj keneen mënu ko faj gannaaw yàlla Senghor itam aajo woon na ndimbal sëñ Fallou ndax sëriñ si des ànduñoo nag moom di baree waaw ànduñoo moom parce que dañ naan kii chrétien la nan la yilifee réew moo xam ne 95% ay jullit d'accord bon loolu moo am waaye nag Senghor da ca profité ba mu ëpp dafa profité ci jàppale ko sëñ Fallou jàpp ba mu ëpp ndax mbirum chapelle boobu ñoom chapelle lañ ko tuddee chapelle mooy église bu ndaw daal waaw xam nga tubaab bi bañ defee Mbàkke muy commune ci lañ ko ubbi nag ba nga xam ne juif yi bu ñëwee dëkk chrétien bi ñëwee dëkk ba daal naar yeeg ak ñi nga xam ne duñu am fa doole loolu communalisation bi moo ko waral buñ nee dëkk ab commune la bu Tuubaa nekkoon commune tey bu fi ab chrétien ñëwee bëgg kenn ko mën daal doo ko parce que boo ko dàqee yoon mooy ànd ak moom alors ba loolu amee ci la nag Mbàkke jaxasoo Mbàkke moom mooy suñu dëkku cosaan ñun ñëpp wala maam yeeg yi ñun ñoo ko sos waaye nag bi dëkk bi raxee nag ci la commencé chrétiens yi xam nga ñoom dañuy yeewoo alors ñu dem ba mu yàgg ñu jënd suuf
ci Mbàkke Xewar ci boppam maanaam fa nga xam ne sëñ Tuubaa ganee àdduna ñu jënd ko ki leen ko jaay mbokkum sëñ Tuubaa la du ma tudd turam fii ndax bëggumi problème waaye moo ko jaay bi mu ko jaayee xamul woon luñ koy doyee loolu tamit fu ñu xam ko xamul woon lu gaañ ñi doyee suuf si gannaaw bi nag boo xasee jënd yaa moom ñu dem ba 1968 wala soriwut ak foofu nga xam booba ñu commencé di def fondation bi église chapelle bi waaw bañ demee ba mu jóg sëñ Fallu yëg ko ba mu ko yëgee def ne nañ ko teg fi suuf ndax sëñ Fallu ku fonkoon Mbàkke la ku fonkoon Mbàkke la loolu moo tax mu am fa kër bi mu nee nañ ko teg fi suuf ñu teg ko fi suuf bi mu gaañoo nag weer yi ci njëkk ci xilaaf sëñ Abdou Lahad ci liñ pëtëmpati mais taxawal ko loolu moo tax ñu daal di tabax fi sa seen chapelle ubbi ko nga xam ne sëñ Abdou Lahad mënatu ko fermer parce que bu ko fermer woon adduna yëpp dañuy jóg ne waaw ñee bëgg ñoo gis ay chrétien nangam dañoo am intolérance nangam moom moo bàyyi ndax am na ba noppi loolu moo ko fa andi waaye sëñ Fallu musta bëgg ba mu ko yëgee boo wéree dina waaye dafa ne nañ ko teg fi suuf alors gannaaw bi mu gaañoo nag ci ay diir bu gàtt rek ñaari koy tabax mu nekk nag ab chapelle bu taxaw nga xam ne boo ko fa bëggee jëlee moom beneen affaire lay doon waaw waaye moom tolérance moom moo xam boroom diine yi bokkut ak lislaam moo xam ñi nga xam ne ay jullit lañu waaye bokkuñu ñoom tariqa ñëpp la tàllaloon loxo waaw ñëpp la tàllaloon loxo waaw. xam naa ñu jeexale ci Mbàkke Bawol rek Mbàkke dëkk waaye daa mel ni daal luñ bëgg a def Tuubaa dañ koy def Mbàkke loolu nu ñuy fexe bam loolu de wax dëgg yàlla nag moom kilifa yi lañ ko war a laaj. puisque Mbàkke moom noo ko sos. du dëkk boo xam ne dañ faa wàlli waaye noo ko sos. kon wane ne mënees naa def Touba dara mënees naa def Mbàkke dara loo xam ne lii dañ koy tere Touba loolu moom wax dëgg yàlla defe naa ne sëñ Abdou Lahad sax moom bi muy tere ay yenn yi dafa àggoon ci ku ko def Mbàkke mu seq koog yow ci wàllu am na naar boo xam ne da doon contesté bi sëñ Fall ne bu fi kenn tox bu fi kenn sëñ Abdou Lahad bi ne bu fi kenn tox bu fi kenn naan nangam am naar bu nekk Mbàkke boo dafa ne man sama yoon nekku ci loolu waaye waa Mbàkke ñoo ko bàyyi da doon jaay mburu ku jaay mburu bu ñu jëndul ci yow nooy def ngay torox dañ ko boycotté waaw moo tax maanaam ku fi nekkal sëñ Touba daal boo diglee dara na nga xam le ne fépp fu ay taalibe sëñ Touba nekk digal la war nañ ko faa def moo xam muy Touba moo xam muy feneen bu ko defee ñi nekk Mbàkke dañu am walay waaye boo ne nangam dama koy tere ci Touba waaw kon nit gannaaw man nekkuma Touba kon mën naa ko def voilà waaye daal mbir mi daal ci ñi jiite yoon daal ci la nekk ci seen loxo la nekk ndax Touba moom Mbàkke ak Touba ak Daaru Salaam ak yooyu ñoo yem képp maanaam yéene ji taxoon ñu sos Touba moo taxoon ñu sos Daaru Salaam Mbàkke itam fale lépp juddoo parce que moo cosaan waaw kon waree su leen a teqale. incha allah kon xam naa dañuy bàyyi sëñ bi tàggoo rek waaw xam naa bëgg waaw julli gi dafa xaw a jege waaw ala kulli haal man mën naa ne ci diggante 1963 ak 1965 daje naa fekk sëñ Fallu ma téeméeri yoon fii lañ njëkk a gisante defe naa gisante nañ Aliya gisante nañ Ndindi gisante nañ Touba Bagol lañ tàggoo Touba Bagol lañ mujjee gisante gisante nañ Daaru Marnaan sax moom li gën a doy waar mooy dafa jël mbubam jox ma Daaru Marnaan gii am mbooloo mu bari sax mbubam boppam la jël jox ma loolu moom ci Daaru Marnaan la ko defee fii nag moom daanaka semaine bu nekk ma dem seeti ko te ñaare daf may wax léeg-léeg sax man ma diis ko dara fàtte ko moom ma koy fàttali faj ko waaw loolu daal moo tax wax dëgg yàlla moom te it moom ma njëkk bindal ab xadis ci loxoom ma mokkal ko waaw boobu dama fa xiisu ba teel fekk ñuy xewlu moom dafa xewlu ba noppi mais ñi ci des di xewlu man mu ñëw bokk ak ñooña bi ma paree dama wiccax sama loxo mu xale rek wiccax sama loxo mu daal ne andi leen ma bic ñu andil ko bic ñu andil ma kayit ñu andil ko kayit mu bind ci kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yalaqu asaabi'ahu hatta tahmarra aw tasfar foofu laa ko mokkale voilà waaw mu ngoog waaw mën naa cee wax lu bari la waaye defe naa lii dana doy incha allah. waaw loolu taw fi yàlla xam naa ne kon am nañu mbégte bu baax ci ak occasion bi nga xam ne may nga ñu ko ngir ñu mën a waxtaan
ndax yaakaar naa ñëpp ko soxla ci géeju xam-xam gi ak tiit bi ak xam lu bari kon ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a sàmm bu baax a baax te defal leen tawfeex ak ngërëm ci xam-xam bi daal jàng fonk xam-xam bi maanaam képp koo xam ne kii ca jamonoom ci ay doomam yi nga xam ne samay moroom lañ ku ci masa bëgg jàng xam-xam da lay yóbbalal da lay joxub yóbbal ñu ci bari na boobu gànnaar la ñu dem waaye da leen di joxub yóbbal ñu dem jàng ku ko masa wax lu mel noonu ku ko waxul nag mu bàyyi la ci la nga nekk te itam ñu ci bari dañ daan jàng ci jumaa ji waaw ñu toll woon jàng dañ daan jàng ci jumaa ji jaar naa jumaa ji waaw jaar naa ci jumaa ji jaar naa ci jumaa ji booba sëñ Daam Buso ñu wax sëñ Daam Buso moo fi doon jàngale ak sëñ Buso Yilimaan ak sëñ Aas Jaxate man nag sëñ Daam Buso moo ma booleeg moom sëñ Fall maanaam benn bis da julli ci mis ne ma demal wool ma sëñ Daam Buso ma ñëw wool ko mu ne ko boole naa la kii jàngal ko waaw Daam Buso mi nekkoon ci jumaa ji waaw kon ñu ngi sant bu baax a baax di leen jox di daje kon ba beneen jotaay rek incha allah rabbi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu